ne moo ñeel Ousmane Sonko moom nag nee na am na ci ñoo xam ne ñi ngi fare ci président Macky Sall nekk ci Benno Bokk Yaakaar te ñoom ñëpp dañoo ànd ak Ousmane Sonko waaye nag ñoom fa ñu nekk moo tax mënuñoo yëkkati ay kaddu di ci addu te mënuñu ko fésal itam ndax bañ nañ ñu teg ay sanctions seen ab kaw wala sax ñu leen di def loo xam ne naka su dul noonu la. waaye nag moom nee na bu fekkente ne sénégalais yëpp ànd nañ nekk benn booloo jàppale Ousmane Sonko fa nga xam ne Macky Sall toog na fa ëllëg mën nañ ko faa teg ndax Ousmane Sonko ku ko xool xam ko seetlu ko bu baax a baax xam ne liggéeykat la te mën naa changer Sénégal bu baax a baax ndax moom am na qualité yi waaye itam dafa ànd ak loo xam ne moom la ñuy wër ci ab dirigeant ndax moom Ousmane Sonko dafa sell ba pare di sellal te ba noppi itam am ab yërmande goo xam ne am na ko ci population sénégalaise te li ci gën a am solo mooy que ne Ousmane Sonko kenn mësul dégg mu wax lenn loo xam ne mësu koo jëfee te ba noppi itam moom Ousmane Sonko ba mu nekkee ci impôt yi domaine ba nam fay jugee amul dërëm boo xam ne mës na ko faa jël kon nag muy nekk ab kóolute boo xam ne war nañ koo mën a am ci moom mi nga xam ne dafa bàyyi léppam fas yéene xeexal Sénégal ndax lañu ko daaxee fonction publique nekkul lenn lu dul jub ak jubal ba tey jii yàlla def ko ab député jëlee ko fa def ko maire bu Saint-Louis actuellement nag lenn dong moom moo ko dese mooy mu nekk le président de la République du Sénégal sénégalais yi ñoom ñoo ko ci mën a jàppale taxawu ko ngir loolee mën a am bu ko defee moom Ousmane Sonko la nga xam ne diggaale na ko ak sénégalais yi yëpp mu daal di koy réaliser te ba noppi itam dina nekk ab coono boo xam ne moom mooy wàcc ci sénégalais yi ndax boobu ba tey ñi ngi toog di xaar ngir mën a am ab leader bu jub bu baax te yërëm askan wi te kookee du kenn ku dul Ousmane Sonko kon nag nañu ko jàppale bu ko defee Sénégal mën a nekk ci noflaay. mbokki internet yi safoo setaan seen njëriñ TV abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.